wéy leen di gën a abonné ci chaîne YouTube bii di Syndicalisme TV, la télévision du moment bi leen di jox mboolem xibaar yu wér te wóor ci à temps réel. dal leen ak jàmm ñu xëy tàqat yéene kaay xëyandoo tàmbale koog lii quotidien dikkaat na ci mbiru Diégui Diop mu nga xamante ni si dañoo lancé ab communiqué naan dafa daw nag képp koo xamante ni gis nga ko muy génn réew mi mun nga interpeller waaye yoon naka su ko defee ñu mën koo jàpp waaye Diégui Diop naka ba mu yëgee mbir mi ci la def ab vidéo génn dewum fen puusul paasewul mu ngi ci réew mi bu ko yoon soxlaa mun na ko woolu mu sol dalam dal dee dem wuy ji moom amul lu muy tiit amul lu muy daw yéenekaay bi di lii quotidien xëy na koo fësal na moo di àndandoo diggante Déthié Fall ak docteur Abdoul Aziz Mbodj naka maire bu Ndiédiène àndandoo ba naka tas na ni ki démb gannaaw naka dogal bi nga xamante ni si moom maire bu Ndiédiène jël na ko fi mu toll naka génn na ci gétt ak Déthié Fall gannaaw bi nga xamante ni si Déthié Fall jël na ab dogal ngir ànd ak ñi nga xamante ni si ñoo di ñoom Pape Djibril Fall Anta Babacar Ngom ak ñooñee te jàpp na ne fi mu toll naka la ñu taxawee ci wàllum politique méngewul ak loolee seenu leader daal dee def moo tax maire bu Ndiédiène daal dee sol daalam naka sumi veste PRP ba mu soloon naka teg ko na leen ñukku nag dem yoonam pintoon ni kay li ñuy laaj moo di moom moomee nag ana fan la fas yéene wékku ndax dafay ànd ak waa nguur wala dafay ànd ak yeneen coalition lu mu ci doon lu naka gaa yaa ngi koy xaar moom docteur Abdoul Aziz Mbodj nag mi nga xamante ni si jógee na ci parti ba mu nekkoon di parti Déthié Fall bi naka daal dee toogee na le ci jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi waajal élection législative yooyu nag lépp mën naa ne Sud Quotidien moo xëy xamal li ñu mel ndax confrontation nag ci diggante intercoalition opposition ak pouvoir yéenekaay bi ne loolee moom faaw mu am de ubbil yéenekaay bi ci boobee jamono ji nga xamante ni si ñoo ngi waajal élection législative yooyu Babacar Diagne mi fi nekkoon naka CNRA tekki na ndombo tànkam gannaaw juróom-benn at yu nga xamante ni si def na ko ci boobee di CNRA ndax jàpp ne fi mu toll nii mandaam jeex na mu abale moom Babacar Diagne mi nga xamante ni si moo fi woon njiital CNRA Walf Quotidien ne élection législative yi nga xamante ni si ca la ñu jëm boo moytuwul nag daanu soobu ci ab règlement de compte politique dëgg ci diggante Amadou Ba Barthélémy Dias ak ki nga xamante ni si moo di Sonko yéenekaay bi ne lépp mun na am de waaye takku wàllu Sénégal sàmm sa kàddu jàmm ak njëriñ alliance atypique la ko yéenekaay bi xëy fësalen nee na yéenekaay bi ne fi mu toll nag am na mbir yu bëri yoo xamante ni si moo ngi tàmbalee yëngatu de foofee ca parquet judiciaire financier ndax am na ñu bëri ñoo xamante ni njortees nañ ne dañoo lekk alal réew mi te dañ ko war a goxee ñu goxeeku nag ci les échos yéenekaay wax ci intercoalition bu opposition bi Amadou Ba moom fi mu toll nii daanaka naka moo ngay bugg a beru de takku wàllu ak sàmm kàddu noom fi mu toll nii joxentañu loxo booloo ngir dem ci élection yi entente nag diggante Amadou Ba fii rek ci Dakar la Kër Massar ak ca Tivaouane takku wàllu nag ak sàmm sa kàddu ñoom nag déggoo nañu ci mbooleem département ak diaspora bi sàmm sa kàddu nag fi mu toll nii bàyyi na lépp Fuuta ak Macky Sall noonu la gars yi pàccoo mbir mi enquête yéenekaay dikkaat ci législative yooyu ak contestation générale yi nga xamante ni war naa am yéenekaay bi ne ñetti fan yoo xamante ni si mbir mi dina bëri taxam de ana ñan ñooy tête de liste principale yu coalition yooyu Pastef PUR PDS APR ne nag yéenekaay bi ne safara si mu ngi jax-jaxi fu ne Maître Moussa Diop moom porte na plainte mandataire am gannaaw bi nga xamante ni si dafa jël ay listam doog moom te gisuñ ko wuuteek 2022 yéenekaay bi ne amul benn confusion foofee ca direction générale des élections teral yéenekaay ne Sénégal ak élections yi ancien chef de l'état bi mi di Macky Sall moom nag jàpp nañ ne ab candidat la ci député yi ñu dal jëm moom Macky Sall moom sax njort ne moom la ñu teg tête de liste ñu bàyyi loolee te wax ci leneen ubbil yéenekaay bi Le Point nee na ngir xeex nag Barça wala Barsax gi ak gone yi dëkkee faatu ci géej gi yéenekaay bi ne président bu parti Awalé di ministre Abdourahmane Diouf moo ngi sàkku ci ndaw ñi nag ñëpp ñi nga xamante ni si mën nañ ko ñu daal dee dellu ci suuf si ngir béy ndax jàpp na ne mbéy moom rek moo mën a saafara ñàkkum xëy bi ne cobbooy nag ci réewum Sénégal yéenekaay bi di Dakar waa wax na nag ci crise bi nga xamante ni moo am ci jafe-jafe ci wàllum napp gi nee na gën caa tuuti junne ak ñaar téeméer xëy yoo xamante ni si tey di ëllëg mën nañ koo ñàkk loolu moom ëpp na di mbir mango ñoo ko déggandoo jaageen jëf ba ëllëg